interprète yow tamit yow lan nga bokk ak moom. man ak moom ay doomi baay lañ. yéen a bokk baay. suñu ñaari baay ñoo bokk baay. ah seen ñaari baay ñoo bokk baay ça veut dire cousin cousine quoi. ki muy sëyal aawoo kii ñaareelam bi kii muy sëyal. waaw. bu mu tudd turam ci live bi man ak moom ñoo yarandoo. non jaru ko. ñoo bokkoon benn kër bu ñu yarandoo kon ñun. waaw ay suus topp si àll bi di suus ñu xamuñu lan mooy suus gis nga lii du première fois nekkut première fois. waa léegi wax ñu lan moo ko dal. day wérd. day wérd dugg xalwa. benn temps dafay ça veut dire que lu mu doon wax dëgg la. Max bàyyil rek mu wax Max bàyyil rek. bàyyi kii mu wax waaye. bàyyi ko xamee ne mbokkam la la département bàyyi ko mu expliqué. may ko rek mu expliqué mu leer. nee na da doon wérd man loolu laa bëggoon xam nee na wérd la. waa eggali sax man maa ko doon wax dugg xalwa waaw. voilà mais instant mi ngi Touba du mi ngi Touba. saa bii nii nekk Touba mu ngi Saam la nekk Saam. dañ koy takk xam nga fan mooy Saam. fan mooy Saam man kay xaw ma fuy Saam. waaw loolu la. Saam yabal foofu la nekk dëkk village dëkk Sëriñ Fallu. soriwul ak Touba. suñ Abdou sama suñ Moodu bu Sageen. soriwul ak Touba. non soriwul ak Touba. waaw ba tax gars yi wax Touba rek bañ a wax Saam parce que xamuñu Saam. waaw kon nag ñu ngi Touba kon. waaw. waaye du cadre comme day suus day def nangam nañ bàyyi sénégalais comme bu feebar ñëwee dal nit ñu commencé naan day suus wala day def nangam ñun famille buñ bokk ñun duñu suus ñun xamuñu suus xamuñu lu bon jàng alxuraan lañu xam jaamu yàlla loolu lañu xam parce que ñun dañoo naqari dañu nekk famille bu naqari deret famille njëgéej ku ko xamul laajte ko famille njëgéej ku ko gën a naqari deret si àddina amul. comme nañ bàyyi di sosal doomu aadama wala di jëkkati loo xamante ne di ko teg si daram di wutal benn taas boo xamante ne du deñ maaraañ na kenn xamewu ko ci lu ñàkk fayda kenn xamewu ko ci leen bokk ñun ñi famille ñun ñu bokk ci famille man bi may judd fi laa ko fekk famille mën naa man maa ci gën a tuuti man maa ci gën a nekk xale bu ndaw te lii nii nag naqari nañu naqare ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ay mbokk ak ñëpp naqare nañu. lan moo leen naqari parce que information génnagul kenn laay fa gusi kenn waxagu si à part bi day suus day def lii day def lu bon. maanaam mais wax yooyu moom avant muy dugg ñu koy naan day suus déggoon na ko avant muy jël wér di ak yooyu. Salima dama la bëggoon laaj comme nga ni. léegi information bu génnee nit ñi ci loolu la ñuy wax léegi yow li nga ñëw di settali di leeral baax na lool mais léegi ñu ne dañ lay laaj parce que sa biir wax nga ne c'est pas la première fois léegi bi mu njëkkee woon xew lan la woon zaar yi la woon wala nan la demee woon première fois. non bi mu njëkkee woon a xew boobu ay rab la woon boobu nekkul woon lii boobu siiwagut nii sax boobu maaraañi siiwagut boobu ay 2011 la man jàng boobu noonu boobu siiwut nii. asalaamaaleykum. ngeen di xool seen entourage. sëñ bi xaaral sax na si entourage peut-être ñooñu ñooy génnee information que ne moom day suus wala dara. parce que kii génnee information bi moom feebar na ba yéen ay mbokkam yëg ngeen ko ba mu ngi Saam. donc bu koy na si yéen jógee foofu ba ñu yëgal nit ñi que ne moom feebar na ba affaire yi dikkal na ko donc si seen biir la jógee mu génn. si seen biir la jógee di te kooku dafa ne mbokk yaa ngi koy yeew. ba ñu génnee nit ñi ne feebar information bi si lu ñu wax dañoo ne que dafa am problème mu xel bi instant yii nii mbokk yi dañ koy yeew di ko takk si biir kër gi bañ mu génn dem si mbedd bi. non nee nañ sax que da doon jël ay ballon. waxuñu suus ballon lañ wax ballon. maanaam képp ballon la jël koo xamante ne képp ku la wax fii laa la koy waxee ñëpp a ngi dégg àddina ñu ngi dégg fii laa la koy waxee képp ku ne la ku ne la moom moo bokk ak Mara Niass ne la Mara Niass dañ koy yeew waxul dëgg day duur ñun ay gor lañ ñun boo ñu yeewoo midi 30 duñ ko fekkee ñun kenn duñu yeew. waaw soxna si man léegi xoolal. mais nekkul yeew bu garaaw bañ mu génn dem si mbedd bi moo tax. waaw may ma loolu waxul dëgg.
Rimouche xaaral wax ne moom mbokkam la dañ koy soxna si déglu waaw soxna si déglu yow da nga ne xoolal dafa dugg xalwa man ci dugg xalwa bi laa bëgg ñuy dellu ci da nga ne moom dafa dugg xalwa yaa ngi dégg bu baax moom léegi su fekkee ne moom bopp bi attanul xalwa lan la fay ut non Max pas da ngay gis kon yow Max juum nga Max bi lu muy wax nii dafa am wérda dafa jël dafa wérda xam nga sànq maa ngi leen koy wax ban niveau la laa fi commencé man leen am na ku ma xam dafa wérda moom dafa wérda mu antalul Rimouche di nga comprendre sama question bi loolu am na ko de Max voilà léegi dama lay poser am na yoo xam ne bu ijul waroo ko wirda am na yoo xam ne nag bu dee ne parce que am na yoo xam ne ay jeysu am na yoo xam ne du pour borom bopp bu woyof mun warul di ko def am na yoo xam ne yaa ngi ay wirdu jinne la xam nga ki soxna si dafa wax c'est pas la Salihat balaa moo dem waaw laaj ko yow laaj ko li nga koy laaj Salihat affaire bi depuis combien de temps la ko dal man lii man bi mu koy daal man yëguma ko parce que man maa ngi Dakar bon dina la wax kañ nga ko yëg waa léegi kon yow nekkoo Touba 4 jours waaw mais kon yow takk bi loolu mënu la leer comme nan nga war a xamee ne yow moo ne dañ koy ma ne la la première fois moom ko xoolal dal na ko xoolal mu ngi nekk aw ji nee nañ dañ koy yeew si kër gi bañ mu génn dem si mbedd bi Max baal kenn yeewu ko nekk parce que yeewaate mais soxna si yow ñoo si yem de parce que nekkoo Touba te affaire Touba lay xewee non yaa ngi tardé déedéet même man su ma nekkee Dakar te lii wax bi Touba la nekk gis nañu koy yeew xam na ne problème bi problème bu ballon la mais soxna si yaa ngi aayal loo xam ne soo taalaatee laaj bi dinaa la indi jabaram moom mu leeral boo taalaatee waaw andil jabaram mais tamit mu leeral waaw wàccal soxna si yaa ngi li ngay aayal nii aayul am na ñoo xam ne mën na am dañ leen def lu parce que nit ñi bu ñëwee ci biir néeg bi wala di togg di def dara bëgguñ mu génn te gisuñu ko mu génn dem parce que àndut ak xelam dañuy bañ di wër di ko wër ci biir dëkk bi dañ koy suturaal. waaw denc ko ci kër merci beaucoup xamante ne comme day nekk si mbedd yi di taxawaalu. waaw yow sëñ bi non ko bàyyi day dem si mbedd nekkul sax dof yi tamambaalu ci mbedd mën nga jàkkaarloo jàmm gis naa dinaa la wax leen dof yi am na ay dof yoo xam ne ñu ngi seen biir kër ñu leen di tëj déglu moo xam la soxna si asalaamaaleykum waaw soxna si gis naa am na ay dof yoo xam ne bu àndul ak xelam nan lay toogee di waxtaan non xaaral rek ba doo xam ne àndul am ak na ay dof yoo xam ne non àndul ak xelam du wax waxu nit dof yoo xam waaw yow may ñu jàmm lay doon par ay seconde lay doon te bu fekkee ne yàlla maye woon nangu ko gisaat mu soxna si mën na cee barkeelu tuuti ñëwal bay ñëwal léegi saari xaat ñu xaar la nga dem jëli jabat baal ma tuuti ñu wax ñu ngeen ñu dégloon ci tuuti ma bàyyi ci nga xaar ba kii wax ba pare ma xool bu nekkee en asalaamaaleykum waaw yow salaamaaleykum xaaral tuuti maaleykum salaam waaw gis nga am na ay dof yoo xam ne waaw Max may ko mu kii ni après ñu déglu Max bayal kii wax Max jëlal sa bantiloo bi moo dof bi tamit loolu neex mbokk yi di déggal loolu tam bul wax moo dof waxal bi dañ rek xel bi rek maaleykum salaam soxna si ñoo ngi ziar bay waaw xam nga Mara li ngeen di coow da koy jëru xam nga Mara moom bu fekkee nit ku am ngeen xel wala ngeen nga def gëstu tuuti li ko jàpp daa boole yu bokkul parce que moom wax na ne ci kër Sëñ Saal la yaroo waaye mujj na taxawaay bi muy taxaw Rimouche dégg nga kii lu muy wax mu ne su ngeen amul xel waaw Max déglu ko kii waxagul dara Max s'il te plaît waaye sëñ bi eggalil ma ñëw rek si Max nga ne ñaari taxawaay waaw dafa boole yu bokkul daa boole yu bokkul xam nga wax da nga koy teg ci ay texte moom yow da nga xam Mara waaw xam naa ko man Touba du ma fa jëgg te Sëñ Saliou xam naa ko bu baax Sëñ Saliou mu doon tuddoo dafa boole ñaar yu bokkul nga ne dafa boole yu bari yu bokkul comme lan am na léegi da nga koy bu wax day mel ni kuy taxaw yow yàlla léeg-léeg mu mel ni kuy taxaw Sëñ Saliou léeg-léeg mel ni kuy taxaw adduna loolu nag moo àndul parce que xaybu lu ñëwagul ku ci wax te arrêté woo ko bu yàggee da nga li mel ni rek mooy dal sa kaw dara del ko lu may sopp lu ne dajee dugg te boo xoolee at yi mu am ma ñëw rek sëñ bi
parce que yi muy dugg mu am lu soxor gis nga luy waaye di yéene doomu aadama te dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. may ma ñëw waa rek soxna soxna Saali xaat demal jëli jabaru jabaru Mara de jabaru Mara lu mu wax loolu la ñuy gëm jëli jabaru Mara de en attendant bay eggali non bul wàcc eggali da nga koo xam ne na nga rafetal tamit na nga rafetal kàddu yi nga jégal ma rek rafetal non kàddu yi ñaawul de déglul bu baax a baax soxna si gis nga fii àdduna la de taxawaay bi yàlla la ñu bëri war a moytu mooy wax lu ñëwagul te yàlla moo ndëbb lépp yàlla feeñalul lépp de képp ku bëgg a feeñal lépp te say at matewu ko bu yàggee lii rek ngay dajal man nag foofu laa ci yem ci wax ji nit ñi daal nañ yem seen place te yem fi ñu war a yem tey moytu yenn yu xuuti ak benn xam-xam yi di ko yooyu amul solo nañ ragal yàlla te dellu ginnaaw koo ci defulit fii rek ngay mujj baax na jërë ngeen jëf. merci beaucoup léegi Salihat bu nit ñi waxuñ ne dañ ko yeew parce que xam nga leneen lu ñaaw la daal dañuy wax rek pour loo xam ne xam nga famille dañ koy def famille dañuy def loolu pour bañ mu génn ci biti nga rëcc leen parce que affaire bi day metti ci biir dëkk bi xam nga loolu gàcce jabar ji mooy mbàkke wala taxawal non ñes la sant ñun ñëpp benn famille bi ñes suñu famille ko wax dama gis benn mbàkke fii non léegi yow léegi yow xool naa ko moom nekkut léegi feebar bi kañ la commencé bi mu ko njëkk a dalee boobu man maa ngi jàng boobu siiwut nii sax comme nii siiw bu nit ñi xamuñu ko boobu moom mi ngi jàng xam-xam moom boobu mi ngi daara jàng xam-xam maaraañes bu dee da doon jàng daayira amagul woon xam-xam nan la ko affaire yi mën a daanelee te amagul xam-xam pour def affaire bi boobu la affaire yi di commencé di ko wuy si maanaam di ñëw si moom yaa ngi comprendre waaw bi mu ko dalee bu mujj bii nii su matagut une semaine matagu ko ñu commencé maaraañes day suus day def nangam kii nii yéeg naan ay day wax lu ñëwagut day def lu ñëwgut fii nii sëriñ si nekk fii si TikTok bi ñëpp koo fi gis da day wax lu ñëwgut fii kan moo fi wax lu nekk lan moo nekk ba pare sëriñ di ko wax loolu dafay amatu sens. ba soxna si nga jégal waaw yow continuer rek léegi bi xew bii yoon kañ la commencé bii yoon nii bi xew nii matul une semaine une semaine matagu ko mu commencé wax naan kii dañ koy yeewal waaw léegi mel ni mu wax gis nga dinaa la wax léegi nan la ko dikkee bi muy commencé nii bi yoon bi muy commencé nii nan la ko dikkee dafa comme nga ne léeg-léeg day toog di waxtaan normal léegi nan la ko dikkee nan ngeen xamee ne xel mi dem na day jékki-jékki di waxtaane nit ñi nga mu jékki-jékki di wax lu si bokkul nga xam ne kii nii am na leneen lu nekk si moom bu commencé di def noonu ba tëral ko waaw mais soxna si ci loolu laa la ko léegi yow da nga ne Max xaaral moom dafa ne que Max xaaral moom dafa ne que affaire bi par seconde la maanaam xel bi day dem léegi après mu ñëwaat muy wax normal est-ce que loolu bu doon dafa am dinañ wax que dañ koo tëj si biir kër gi ba waratul génn parce que bu génnee day réer non doonu ko xamante ne dañ koy tëj ci néeg doonu loolu moom mën na toog nii di waxtaan day jékki-jékki non yow yaa fi waxtaan nga ne xel bi maanaam boo leen toogee di waxtaan xel bi day dem benn quelques minutes ñëwaat kon ça veut dire daful day déliré waa day déliré maanaam dafay doon comme genre jël comme ku amee aal comme genre boobu la koy dikkee waaye instant bii nii diggante mais sauf que kii di génnee information bi waxul ko xel bi day dem di ñëw de dafa ne xel bi dem na carrément sénégalais xam nga ne day yokk sénégalais moom xam nga ne jikko mais du fen sénégalais du fen léegi comme nga ne day toog noonu di waxtaan léegi bu demee di lii di ànd léegi lan lay wax day mel ni am na ñu muy waxtaanal ay jinne yu muy waxtaanal wala day mel ni keneen a ne ci biir néeg bi muy wax ak moom nan lay dikkee parce que loolu mooy firndeel ne ay wirda la waxal ñu xam lu leer non moom day jékki-jékki mel ni comme lii comme bant day jékki-jékki day wow kooku fi mu toog concentré wu noonu lay dem waaye loolu moo tax muy gis luy day waw kongu loolu laa comprendre Max déglul Max xaaral nee na day waw kongu lan lay wawee kongu ak lan koy waw kongu jékki-jékki fi mu toog di waw kongu diggante nag bërki démb
tey c'est la commencé comme ni du waxtu lu ne mais day daanu wala tey jii ñu day yóbbu ko crise sax day daanu day daanu Est-ce waaw que day mel ni day ku am daanu? ay rab day daanu loolu moo ko Mais jàpp Rimouche- lépp ne da doon nit koo xamante ne dañ koy yeewu wala ñu koy takk Rimouche man li ma yeewu ko jaaxal kenn takku Salihat ko dafa ne moom mi ngi Dakar te bi Moo mu ma yëgee affaire yi si 4 ay jours rek Rimouche la toll. waa Rimouche xam nga trip de léegi man lan waaw. waa léegi man la moo tax Waa- yow waa da nga xaaral dem soxna si, foofu ba gis xaaral, geste xaaral. yi muy def dem nga suñu fa kër waa yi ay nekk Rimouche dem nga geste yi muy def Rimouche Salihat est-ce que yow gis nga ko bi mu feebaree ak léegi Max xaaral bërki démb suñu benn maam biiram bërki démb bi mu gaañoo dem nañ fa te maaraañe ci jouru dëj bi ñëw na dafa ñëw jékki-jékki toog tuuti demaat maaraañe si boppam moo ñëw demal boppam wala dañ koo yóbbu dañ koo indi man dama gis moom mu ànd moom ak baylaat ñoom ñaar ñoo ànd léegi nga ne bi mu ko ñoo jigéen ko ñëw. daaneel daa mel ni ko tëddoon feebar daal nga ne daa soxna tëddoon si feebar waaye depuis sànq léegi bu leen tëddoon ma feebar xaaral bi nan la xaaral dikkee man de réer waa naa xaaral feebar xaaral bi maanaam waaw ma ne diggante réer naa ma diggante xaaral ma démb xaaral diggante waaye bërki depuis démb sànq ak bu leen tey ma xaaral la commencé fan yi mu sonal ko waaye depuis